أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته بكي جلدي ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu di leen ziyaara comme niñ ko daan defee rek tey nag ñu indil leen benn aaya ci alquran bu nga xam ne dafay neexal commerce képp koo xam ne yaa ngi jaay client bi fay la xaalis nga war ko dugal ci sa comptoir wala nga dugal ko ci sa poche ci xaalis bi mu la fay lu jiitu ngay dugal xaalis bi nga jàng aaya bi ne maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin daal di koy tafli ca xaalis ba soo ko dugal ci sa comptoir wala nga dugal ko ci sa poche wala ci sa kalpe yaa xam ban jaaykat nga ambulant nga wala tabarakallahu da nga yor sa bitik wante daal bi client bi fayee lu jiitu ngay dugal xaalis bi jàng nga aaya bi tafli ko ca xaalis ba wala boog jàng nga ko ba pare soo ko dugal fa ngay dugal sa xaalis insha allahu yàlla dana barkeel sa commerce ba nga xamante ni koo dendal sax boo sàgganul dana la añaane dana la fiire aaya bi moo di maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin nga tafli ko ca la client bi jox soo ko dugal fa nga ko war a dugal insha allahu client boobu ñëw beneen client dana ca topp beneen client dana ca topp beneen client dana ca topp tabarakallahu joxoon naa ko sama benn wëllëre tabarakallahu Italie fekk commerçant la woon ma ne ko boo bëggee sa njaay dox daal del def lii waaw ma ne ko tubaab yee fi gën a mën a jaay waaye boo dendeek ñoom boo sàgganul daañu la teg bët ndax yàlla dana tàggat client yi bu baax ci sa côté waaye ba mu ko defee daal bis dafa dajeeg man rek ne ma sëriñ bi li nga ma joxoon day baax na lool tabarakallahu kon nag mu ngi noonu alquran lépp secret la waaw yàlla na ci yàlla def qabul yàlla na ci yàlla def barke tabarakallahu loolu tey lañu baaxee suñu mbokku commerçant yi aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh